kontaan ci yow. waaw fii la ëppee baay. mais waa équipe bi tey dañoo yéex a ñëw lan la. waaw xam naa nag comme dañoo nekk si dañoo wax ni gars yi dañoo am laaj nu mu tudd point de presse xam naa looloo tax gars yi naaje tuuti. mais ak lu làmb namoon nañ la ci loo nekkoon. waaw maa leen raw bu baax a baax waaw nekk ci ruq bi rek yaa ma gën a xam comme nekkuma fi loolu la yàlla dogal mais luñ ma namm benn rek maa leen kon raw. actuellement nag yaa ngi doon seetaan làmb wala sax am na yenn combat yu la fi jot a fekk gis nga li fi am waaye dama koy bref du ma ci ñëw damay ñëw ci direct li ñu fi indi rek mooy bisum Batista muy waaj la première moom ak Ndiaye Tine. waa di ko ñaanal ndam ndax Batista xam nga xale la xale bu yaru la te bëgg na li muy def xam nga ndam nag mbiru suñu borom la liggéey na li mu war a liggéey mais dañ koy ñaanal yàlla cat bañ ko jiitu ci bis ba rek bu ñëwee xam nga yàlla may ko ndam bu sedd guy. mais tamit ki muy bëreel ndaanaan la moom it daa miin ba pati comme moom combat boobu noonu Batista naka la ko war a mën a entamer. waaw loolu mooy lu coach bi di liggéey ak moom ndax li mu war a bëri ñun mënuñu toog ci média bi di ko wax parce que lamb moom daa bëri ay expert te bu dee waaji ay coach am ñu ngi déglu mun nañ ko contrer bis ba waaw mais li mu war a indi moom surprise lay doon incha allah. kon daal njottu ngeen ni seen diggante Ndiaye Tine du yéex. yàllaa xam mais daal nañ pare lépp mu gaaw mu yéex dinañ fa ne incha allah. ok keroog nag bi xale yi di bëre ak ku ci mel ni suñu mag Eumeu Sène bi muy bëre ba xam ndax yaa ngi fi woon. waaw maa ngi woon stade. yaa ngi woon stade. naka nga jàngee diggante combat boobu. waaw grand contre petit la rek. grand bi may na rakk sens rakk jël na sens bi dañ koy ñaanal mu jik ko rek. waaw moom it mu fexe góorgóorlu xam ne ndaanaan la daan defaraat image am bu baax a baax gën a responsable. bu dee grand bi. waaw grand bi amul leen luñ koy wax ndax moom def na lépp day may ay rakkam loxo rek ndax looloo ko dese waaw. mais loxo bi tamit est-ce que tamit du am yenn coow yi wala am yenn yàqu-yàqu yi fii ci Pikine. waaw coow bu amee mooy ñi xamul sport xam nga Pikine moom xër nañ xër boo xamante ni suñ sañoon seen ginaar bu demee sax day am mais dañoo war a xam ne Eumeu Sène indi na lépp desalatuñ dara ñoom Eumeu Sène ni ñuy mayee yeneen booyi sens yeneen grand yi nañ ko mayee booyi Pikine sens ndax bu ko defee ci kaw mën a neex. waaw booy Pikine ku ci mel ni Lac de Guiers ku ci mel ni Prince Lac de Guiers may na ko sens. waaw loolu ñu ngi koy rafetlu di naan grand bi jërëjëf ndax Lac de Guiers bu ko neexoon mu bañ ko jël mais loolu la làmb soxla ndax ñoom def nañ li ñuy def ba pare léegi nag dañoo war a créer waat yeneen champion yoo xamante ni dañuy ñëw fekk si gars yi ci kaw. ok ku ci mel ni tamit booy waranka moom it booy la fii te grand yi tamit war nañ koo may sens. booy waranka am nañ fi tukkal am nañ fi Eumeu Junior Batista bari nañ soq bu ndaw waaw Mbaye de ñoom ñëpp ñu ngi fi bari nañ booy lim du jeex ay ñoom njagaak fils de Mbaye Guèye ay saabo xolak booy zil bari nañ ndaanaan yi nekk Pikine bari nañ mais problème bi lenn rek la li tax yeneen booy di percer di leen fi bàyyi mooy ñun suñuy grand dañuy may yeneen booy sens mais yeneen grand yi nekk yeneen secteurs yi nangu ñu jël booy yi fii. ok lu am solo ngi noonu ñu gis Sokh nag wax fa dëgg yàlla jëloon na fi avance mais combat boobu jotul woon antu mu bàyyi ko fi dem voyage mu ngi Maroc actuellement bu ñëwee day confirmer le digganteem ak Diène Diouf Kairé wala am na beneen xale bu tàng jër bu taxaw di ko laaj muy Pape Thiam ban combat ngeen ci bëgg. bu ñëw rek Sokh pare na pour ñëpp làmb la fi nekkal mbër nag boo demee bay taamu sa mbër des na wala liggéeyoo waaw moom xale la ni ñoom magantewuñu dara kon làmb la fi nekkal kuñ ko jox mu jaadu rek day bëre ak yow. ok avance bi mu fi jëloon. waaw loolu man maîtriser wu ma ko parce que fekkuma fi man dama bëgg lépp lu may wax rek mu doon lu ma maîtriser quoi waaw. mais gis nga ni daal combat am jaadu na ak xale yooyu noonu ma fi. waaye jaadu na parce que Sokh moom mbër la ni ñëpp xam nga làmb du rawante dabante la waaw mën nga njëkk a génn gars yi liggéey ba dab la comme avance boobu ngay wax ay kilifaam la ko séqal ñoom xamante nañ Aziz Baye xam nga ñoom ay waay lañ waaw loolu moom ñoom dinañ ko gérer seen part. macha allah kontaan nañ ci. jërëjëf maa leen di ziar bu baax. Abadou Faye damay dem ci ki nga xamante ne nii nag moom mooy borom bis bi waaye nag laataa may ñëw sama kilifa damay ñëw ci borom bis bi ndax kii dafa def lu rëy am lu rëy ndax nee nañ ku def lu rëy faaw nga am lu rëy papa maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay sama xarit yu baax yi. ziar naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax. keroog fekkoon nañ la ci booy waranka mu mel ni da ngay taxawu waa Pikine di taxawu waa ginnaaw raay tey ñu ñëw fekk la si Batista. waaw xam nga ñun benn couleur la ñu am mooy Pikine mooy li ma waxoon keroog rek mun nga ma gis fii tey suba nga gis ma fee gannaaw suba nga gis ma fee mais dara ñoruma lu dul benn couleur bi muy Pikine di wax ni nag ñun bu ñu wanul booy yi yoon rek booy yi dañuy jàdd yoon. looloo waral. amaat ngeen beneen bis. waa bis bu mag boo xamante ni du la premier la.
te xoolal premier coup laa koy dóor mu arrêté. waay le premier tax nga indi premier. non du foofu ma de. nga ni le premier coup laa koy dugal mu retraité. loolu ndax dina yomb ponkal ngeen di bëre. waaye ma mu yow. la ilaha illallah fii Pikine la. Jaytin Bawol la wër. wallaay na nekk ndar-ndar wala Fuutanke ba xam. Bawol la daal. wallaay na nekk ndar-ndar wala Fuutanke dama ni la. Batista premier coup bi mu koy dugal ci la Ndiaye Tine di retraité. kon combat bi kon du am bëre xeex la. non yow tamit combat bi gàtt 3 minutes la bu bëree 3 minutes ma dugal ko coup mu gaare. mu daal di jeex. Naaru Sogas Naaru maa ngi lay nuyu di la ziar du ma la encouragé nag dama lay félicité di la félicité bu baax a baax ndax jàmbaar nga bu mag ñëpp meloon ni yow lamb ji dina neex dina gën a avancé dañ lay jaajëfal bu baax a baax sa digganteeg Papa Boy Djiné match nii la préparation métti woon na wala nu mu demee noonu. waaw baal auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu leen di ziar bu baax di ziar ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci site bi quoi waaw sama diggante ak Papa Djiné combat bu métti woon la préparation bu métti la quoi mais sant yàlla alhamdulilah waaw. nga jël avance bi nag ñëpp ne combat ndeysaan kaddu boobu noonu noo ko doon dégg. waaw mais ku xamul rek mais ñun xam nañ quoi nit ku nekk xam nga sa bopp waaw man ñi ma xam dëgg xam nañ ni mën naa def lu nekk. ok ñu gis nag Naaru Papa Boy Djiné àggoon ko fu sori mais da cee génn benn instant nga dem ba jekk ko war koo daan mais daanoo ko lan la. non lamb ji nii rek la mënoon demee quoi waaw nii la mënoon demee parce que tamit xam nga yu ci bëri def ci daw quoi waaw. yu ci bëri def ci daw comme. non boo déggee man la yu bëri def ci daw moom mooy xam nga Papa da ngay bëreeg moom sax mais doo am da ngay am yéene ci moom quoi. Mor Xabar ne woon na ma Naaru Sogas mu ngi bëreeg Papa Boy Djiné mais Naaru si jëm boppam Papa la faral. waaw moom laa faraloon moom moom laa faraloon. mais lan la yàq Papa. non du dara ba am na loo xamante ni yàlla moom moo koy def quoi parce que xam naa ni moom champion la mais tolof am na pare tolof yoo xam boo ci nekkee maanaam sa champion nit ñi duñ ko gaaw a gis quoi peut-être mën na am lii mu jaar nii yàlla mën na ko ci dimbali affaire am ubbeeku quoi te loolu laa koy ñaanal yàlla na affaire am gën a ubbeeku quoi. mais Papa indi woon na doole. bu baax am na doole waaw am na doole. Papa lamb na est-ce que. bu baax. yëg nga ko yow yëg nga ni lamb. non man xam naa ni lamb na. waaw xam naa ne lamb na. match nul rek la mënoon doon. non mënu woon doon leneen loolu kese la mënoon doon waaw parce que tamit xam nga doomu aadama bu ne rek maanaam da ngay ñaan yàlla maanaam li ngay jëli wala li ngay wuti mu doon ci yow loo xamante ni boo ko amee di nga ko am ak boo ci paree quoi maanaam yàlla jàmm la ciy defal comme lii lañ ci yàlla def jox nag lii lañ jàpp ni moom mooy jàmm ji quoi. mais keroog nag stade bi neex ñu gis beneen ambiance arène nationale Cheikh Fall Batora woote woon ko sa digganteeg Cheikh Fall. waaw vraiment Cheikh Fall def na lu ngand quoi bi mooy première kii wam mu tëgg combat mais sincèrement parler tëgg na journée bu neex parce que nag li mu boole nag ci bis bi la quoi waaw dafa mu boole ci bis bi yooyu moo rëy waaw di ziar bu baax nag du nuyu waa ginnaaw raay waa Pikine xam nga du nuyu waa Géejawaay xam nga comme li ñuy wax rek ñun ay doomu Pikine lañ loolu la yàlla def quoi waaw mais nag gàddaay dama fa dëkk maa leen di ziar bu baax a baax di leen nuyu du nuyu waa Mbour tamit quoi maa leen di nuyu ñoom ñëpp sama gars yi foofu ñoom 26 xam nga waaw. yow di nga bëreeg waa Géejawaay. Papa Géejawaay la dëkk. non côté gàddaay bi sànq dama jëli benn mbër mu ne na ma Naaru Sogas may sama sens ma ne ko Naaru yéen a dëkk. non man ñëpp laay bëreel Pikine rek laa dul bëreel ku dëkk Pikine rek laa dul bëreel kase. kon yaakaar naa ne nag loolu ñoo ko déggandoo Badou day bëreeg ñëpp moom mi Naaru mais daa am beneen avance boo jël. waaw am na beneen avance non avance boobu moo jiitu. moom moo jiitu woon Papa Boy. waaw moo jiitu woon bi waaw. ok léegi nag mun nañoo xaar prochain adversaire Naaru Sogas voilà bu bokkut ak bi nga jël. Bousse Ketchup nañ ko jox. Bousse Ketchup yaa doon jaay mën a bëre Bousse Ketchup yaa doon jaay bëgg bëre Amar Jangat daan yaakaar ni champion nga Naaru Sogas a ngi nii toog. waaw nañ ko jox. di Bousse Ketchup yow laay waxal dama ni la bul dof da ngay jaay ni mën nga fecc da ngay jaay ni mën nga wax boo duggee ci naar bii di nga xam ni ndar-ndar la di nga xam ni gànjol la waaye boo ñëwee dinañ la jàngal fecc jàngal la bëre. Bousse daa sañ a jël avance naa. Bousse ragalu la de. yàlla sañ Naaru Bousse ragal. xawu koo sañ sax. Bousse faalewu la. baax na xawu ko sañ laa la. Bousse Ketchup laa la wax. waaw baax ma nga may wax Bousse Ketchup. Naaru waxuma Amar Jangat Bousse laa wax. du ko jël. dem leen seeti ko. ndax lan du ko jël. kooku damaa ñeme.
mais yow xam nga ni damay seeti ji Boucher de yow. dama seeti ko boo demee nga waxoo. ma ne ko lan su ma demee. kooku du jël sama avance. ma ne ko ñun ñoo koy waxal man Fallou maa koy waxal frère am ma ne Boucher na ko jël xool Boucher man Fallou maa ne la nga jël naar nga xool li nga siy fe ñoo la dàq fecc ñoo la dàq bëri. Boucher bu ko jëlee mbaa du ko daan. kan lay daan xanaa naaru soga. naar bu ko mayee tànk sax mënu kaa daan. su ma ko mayoon tànk loxo nopp du ma daan. kon yow da ngaa bëggoon a Boucher amul doole xanaa. Boucher amul doole quoi. waaye amul doole ay képp kil rek lay am. Badou Faye jëlal ma lii jëlal ma waa écurie bi jëlal ma jat li nee naa la kooku américain la mu ngay diriger xale yi ndeysaan ñu dem yëngali ci géwél yi xale yi da ngeen bëgg ma jël leen damay jëli Boucher pour raxal loolu sama gars yaa ngi noonu waaye Zora a ngi noonu borom kër gi Eumeu Junior a ngi noonu kenn du moom mais nag Eumeu Junior daa war a am combat parce que Eumeu Junior bi mu génnee ci kalaaf bi moom ak bébé guy gi ba léegi amul combat Eumeu daa war a am combat Eumeu combat la war a am na ko gas soo tëgal makan mee nga tëgal combat maa la wax loolu jëlal loolu jëlal ma lii ci biir géew bi téléspectateurs yi partagé leen ko mu yéeg waaw waaw la ilaha illallah waa yow lii lan la ni ko lii lan la seen ma ne ko mu ngi noonu gaay yi Batista way ñëw Batista wa ngi noonu gaay yi ndeysaan mu ngi noonu ci otom toog maa la wax loolu ma ne ko mu ngi noonu ci otom toog ñu xool ko naka lan fas yéene lambe naka lay wàccee jëlal ma loolu Bamba Caama fa ne loolu kese avantage la mais kon mbooloo xalaatuñ ko quoi di ci sant bu baax a baax a baax a baax sama gaa yooyu ñoom Ahmed ñoom kii ñoom Ali gaa yooyu ñoom Khalil gaa yooyu dañ ciy jàpp bu baax a baax ndaxte Pikine bi moom ñu ngi koy yëngal carrément waaw. mais sa ñibbi si daaru lan la def ci yow. non non moo tax ma ne la sama ñib si daaru dem kaa waroon yàgg a def mais xam nga tey lu jot yomb waaw lu jot yomb boo Pikine daal wax dëgg ne yàlla amuñ seen fay quoi. léegi roi bi jóge na Parcelles dem na Guédiawaye. waaw incha allah bu ma bëree royal mu delloo si waat Pikine force. lan mooy loolu. barki Sëñ Bamba buñ ma joxee combat royal mu delloo si waat Pikine force. Sa Thiès moo ko yor de. Sa Thiès bu ma mayoon sans suba mu perte couronne bi. waaw mais Doudou Sané. maa ko ëpp sañ-sañ fuuf. foo ko àpp maa ko ëpp loolu. sañ-sañ maa ko ëpp mais ki daan sa patron la. mais sama patron moo ko daan. maa fàtte loolu. waaw kon jeex na. kon nu mu demee la rek. mais kon loolu jàppoon ne làmb dafa doy waar. non dafa doy waar moo tax man ne la loolu gis nga yàlla bu ànd ak yow par force suñu ne jàmbaar nga quoi. waaw mais boo yàggee si yoon bi dañu xam ne kii der la quoi. waaw. ok ñu ngi kontaan ci yow bu baax. waaw di leen bëgg bu baax a baax. mais ana ëmm ana mu. mu ngi fi. waaw mu ngi si jàmm bu baax a baax. mais défaite bi métti na ko de. métti na ñun ñëpp Pikine yëpp la métti. loo bokk ak Boros. Boros sama rakk la. waaw gis nga bëti sey xanaa non bëti sey la quoi mais Boros moom daanal la. dafa war a bëre. waaw.